تقبل الله منكم صالح العمل وحقق الله ما ترجون من أمل وسجل الله أجرا في صحائفكم بفضله رغم ما قد كان من خلل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yenentam ba sallallahu alayhi wa sallam. bokk yi image yi ngeen di gis noo ngi ko amaloon bésub tey comme nii may waxee ak yéen tombeek ajjuma 21 janvier 2022 mu nekkoon ay yére ak i kaamil doon ko yóbbu ci jenn daara ci biir Kaolack. sabab bi nag laa leen bëggoon leeralal insha allah ak fàttali gu gàtt. ca ba décembre di tàmbali nga xam ni sedd baa ngi dugg ci réew mi di Sénégal ci lañ defoon benn statut ci sunu portable di wane ni kat bëgg nañoo dajale ay yérey sedd yóbbu ko ci daara yi nga xam ne dañu soxla lool ku leen jàppale ci seddaay bi ak it soxla nañu ay kaamil yu ñu yóbbu ci lenn ci ay daara ndax dañu ko yittewoo lool. yàlla dogal amoon ñu ci defoon seeni participation ci yére ya ak ci kaamil ya ñu ne woon nag dana jaadu buñ koy yóbbu kat nu nataal ko wan ñooña ni leen kat seen participation baa ngi nii ñu di ko yóbbu donte kenn du tudd seen tur nag waaye ngir mu dalal seen xel mooy bu njëkk bi. ñaareel ba mooy di ca ñaaxaale ñi nga xam ni bëgg nañ def lu mel nii te xamuñu fan la ñuy jaar. yenn saa yi nga gis koo xam ne day am yéreem boo xam ni bëggatu ko sol fekk dara sikkut ca xotti ko wut yàqu wut lu dul da ko xat rek wala bëggatu ko sol ñu di ko gis mu sànni ko ca poubelle ba oto mbalit ba yóbbu ko. ñu mel noonu nag lañ bëgg a fàttali waale ni leen déedéet saa boo amate yére boo xam ne dara sikkut ca mu ngi baax ba tey waaye bëggatoo ko sol wala xat na la wala ëpp na bul ko sànni waaye demal ca daara ja nga yóbbu ko fa ndax dana am ku ko soxla lool ca daara ja wala sax budul daara ja dana am ñu ko soxla lool nekk ci mbedd yi te amuñu sax lu ñu sol. waaye di fàttali yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na bépp jullit boo xam ne jël na yére mu jox ko mbokkum jullitam bu amul woon yére nee na jullit booba yowmal qiyaam yàlla dina ko jox ci yére aljanna ya mu sol. loolu nag yiw la wu yaatoo yaatu bokkum jullit ñu di ko fàttali waale bépp jullit boo xam ne yaa ngi koy gis. mu dee ci kaamil yi léego-léeg nga dugg ci yenn daara lay doon seen jafe-jafe principal mooy ñàkk ay téere yu xale ya jàngee. loolu sabab léego-léeg ñu ni kat noo ngi sàkku képp koo xam ne mën na jàppale daara yi ci kaamil nu dajale ko yóbbu ko. loolu mooy sabab bu vidéo mbir yi di ko wan nit ñi waaye di fàttali ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na juróom-ñaari jëf yoo xam ne nit ki bu ko jëfee ay tuyaabaam day daw ci moom même bu fi jóge woon sax dugg ci bàmmeel tuyaaba yi day continuer di ko fekk ci bàmmeelam. juróom-ñaar yooyu bokk na ci ki jël kaamilub alquran jox ko ndongol daara mu di ci jàng ngir mokkal alquranul karim. kon loolu sababu def lii film ngir wan ko bokki jullit yi fàttali wàll leen ci loolu. kon nag bokk yi du ñàkk daanu def ay numéro ci suuf ngir képp koo xam ne bëgg na ci ay yeneen leeral ñu leeralal la bi idnillah waaye képp koo xam ne bëgg na defati participation ci lu nu mel nu leeralal la ba wax la fi ngay teg sa tànk insha allah. ñoo ngi ñaan yàlla mu defal nu jàmm fi dunya wa fil axira defal ko mboolem jullit. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. يا رب زينهم بدين يسعدهم ثوب التقى وهو الأسمى من الحلل. يا رب واجعل لنا عيدا يجمعنا في جنة الخلد يا ذا الفضل يا ملك.